bu loolu jàllee ñu ñëw ci jëf ju ñaaw di nga xam ne moom la ñu nimiku ci nguuru Macky Sall ak ni mu yoree suñu alal ji Macky Sall njabootam gi ñu bëree bëri def nañ fi ay tojaange yu raw fuuf di manifester dañ leen a bàyyi ñuy doxi seeni soxla kenn ci samay dëkkandoo laay tudd fii muy Seyna Fall Bougazelli loxo ci poos jàpp ko mu naan gendarme yi kaay leen ñu arrangé ko loolu rek corruption la mu daw gendarme yi di bayal ak moom tey suba ginnaaw suba parce que Macky Sall la àndal Sonko waroon nañoo fekk ci moom benn pièce su 100 francs rek foo bii benn kese mu xool ba xam tey fan lay fanaan muy naangi ay millions voire milliards ñu tëj la ci kaso bi yàggoo fa dara génn ñëw fii di lambari di dig Aline Sall maire bi naan ko su ma génnee ñëpp xam ne gaynde génn la ba biig ba démb génnul Aliou génnul kane moo koy génne ak ki war a génnuñ ba campagne bi jeex campagne yi ngi nii di ñëw nañ ñëw te du ñoom nee nañ la remontada ñàkk jom weesul nga yor nguur seex koo xam ni yorul suukar ma da nga naan ko remontada 1-1 2 maa leen ko wax tey député par force dañ leen dóor nañu mobiliser alalu askan wi yëpp ku leen jox jël leen li ma leen waxoon ci élection locale yi lekk leen ba suur naan leen ba màndi su bis ba jotee rek ngeen defaat lu rafet jël leen seen doom yi yeewoo ak yéen fal leen moo gën ngeen topp leen seen alal lañ yor bu ñu leen ko joxee lekk leen ba suur boo leen duggee ci mbéj gàcce gi rek karawaasewaat leen mais waxoon naa leen lu leer lu mel ni midi dañ leen di gañe fii conférence des leaders dañoo toog ñoom Sonko ñëpp toog ma ne leen lijjanti leen yeneen 45 départements yi Guédiawaye demee na côté maire par force dañuy gañe neex na xarit député yi na woon foofu boo ñu lambi feneen les corps de contrôle de l'État ñaata ay ARMP of nag ku jege gii rek barki dee mboo njaay kese wax fi ay doomu aadama ñëw leen ngeen def déclaration de patrimoine képp ku ñu dénk un budget de plus de 1 milliard wala égal à 1 milliard da nga war a dem defi déclaration de patrimoine dem leen ngeen ñëw wax nit ñi li ngeen yor lan la bàyyi sàcc bu métti bi ministre Macky Sall yi dëgër bopp taxaw def lu leen neex ne leen demuñu nii lañ fi indilee ay jafe-jafe na fi ngoom kay taa ba daxtalu Seydou bu ñaay jaxate moo ngi ñii ñëw taxaw li muy doon magistrat yi du pousse du passe mënalu leen dara maay premier maire après l'élection bu njëkk a dem buub samay keccax ak samay bisaab ak la ma am a kës néew yóbbul leen ne leen lii laa am budget mairie Guédiawaye nee nañ 1,5 milliard la kon man bokk naa ci samay oto ngi nii ba ci say doom dañ la koy laaj la say soxna laaj la tout carte grise tout nga génnee teg carte bancaire compte tout nga ne naa acca enquête leen mais ñoom defuñu dara parce que Macky Sall lañ àndal tous les contrôles les corps de contrôle de l'État nitu Macky Sall yi ñu fi épinglé yëpp non seulement du leen yóbbu sax police ñu entendre leen mais da leen defal promotion ñi defalaat leen yokkal leen ministre woo saagakat ndey ñi nga xam ne ñoo ko daan jàpp di ko saaga di ko daggal di ko saaga di ko daggal di ko saaga ñooñu lay defal promo ñi nga xam ne ñoom ñoo reyoon seen bopp ci moom wax Ablaye Wade ne ko fii 3e mandat du fi am les mandats de trop dafa war a jeex ci diwaanu Afrique gars yi waxuñu woon Ablaye Wade 3e mandat du fi am parce que dañ ko contrôlé parce que ku wax dëgg te yàlla tax xam ne Ablaye Wade yaafus jëleewu ko fi Ablaye Wade ñàkk liggéey jëleewu ko fi fu mu fekk tali da koo yokk dooga mais fekk na Ablaye Wade gas tali ba pare fu mu fekk assainissement da koo gën a xóotal waaye fekk na Ablaye jaar na fa ba dem aéroport bii muy tiitaroo Ablaye ko fondement ba wàccee fa roppalaan mu koy tiitaroo te bi mu koy inauguré ñun ñëpp dem nañ poussière ba keroog rey ñu pareegul muy njëkkante jam ñaajo gi fekk na Ablaye jaar fa ba pare ñu ne ko suuf si baaxul mu forcé ñu stade gazon baa ngi ne di toj mu ne kenn du ko wax kenn du def soo àndeek moom yaay bañ bu ñu la contrôlé jàpp la mu ne la kaay ñuy toog sama wet président de la république buy dem jàkkaarloo télé naan sama cont bi am naa ay dossiers yu ma ci teg yow daal yaay xool yu la neex nga teg yi la neexul nga ne gars yi dugal leen ci biir kaso bi Macky Sall moom moo réew mi te mënoo muusa ko mu tër bi ba nit ñi ragal la wala dellu ginnaaw te yow Macky Sall yow yaa doon wax Ahmed Aidara mii ne ko bul mës a ànd ak nguur
soit toujours du côté du peuple tant que yaa nga fa li nga bëgg benn di nga ko am nit ñi dàqoo leen jàng ëppoo leen diplôme jiituwoo leen ci métier bi mais saa yu sondage génnee nga jël bi xam nga lu ko war parce que sibooru woo benn nguur kon du ma ñëw ba fii tey yow Macky ma lay sibooru kaso na kenn du ko yéene kenn waaye moom moo fi indi dóor fay moom Macky Sall moo indi dóor fay ba mu indee dóor fay mooy ba mu toogee ne damay déclarer CREI bi ba mu toogee ne kër Ablaye Wade bi dama koy jaay ba mu toogee yoreel fukki weer ak benn Ablaye Wade salaire Wade loué France di defar këram nga Versailles di defar bi ci Sénégal mu ne ma Ahmed Macky Sall xamul man lan laay dundee mu téye sama salaire fukki weer ak benn lii yoon ma ne ko déedéet nettali ma nag moom Ablaye Wade keroog bi waajuru jigéen wu Macky Sall di waaj a tàggoo te ñu génnee palais dem dugg biir principal nemmeeku ko ñibbisiwaat ndénkaane wu jëmuñu tedd jooju ci àjjana la mu waxoon ñoom Ablaye Wade ak Macky li mu doxal après kooku à suivre tôt ou tard dinaa ko waxe ñu dem France jël Ablaye Wade émission ñibbisi Sénégal ñu ñuy supplier son ministre de l'intérieur d'alors Abdoulaye Daouda Diallo dimbali leen ñu teg pression lii ak lii balaa aduna di tukki ngeen di saraxu nit ñi toog tey yaakaar ne nguur gi day tax nit ñi gaayen tiit wala ragal moo wax Antoine Diome ne ko candidat la monsieur le ministre candidat la député candidat la député man maay tëdd liste Yewwi Guédiawaye Rama Sissoko mooy bu jigéen bi PDS ñun ñaar la Antoine Diome candidat la maay candidat Yewwi ñett xamuñu mais ñaar xam nañ ñett xamuñu mais ñaar xam nañ tey lancement dong la li ma wax ci waajuru jigéenu njiitu réew mi Ablaye Wade moom ak ca hôpital principal naa ci dellu si Antoine Diome dama ne ko candidat la mu tuddee ko koo def Guédiawaye candidat la ñuy wax ne suñu démocratie bi ak suñu constitution bi ay nit ñoo ko doon xeex ba réforme 92 ñëw ba li fi xew yëpp jaar ba Ablaye Wade indi fi personne neutre pour ñu tëgg ay élection yëpp Abdou Diouf da doon wax ne jàkk jàngoo ku mën a noddal maintenant Macky Sall moom moo fi ñëw jàppee boppam buur jàppee boppam gaynde nee na mooy roi des arènes damay tëdd di sieste di bàccal gaa yi teew doo nangu benn yoon gaa yi bëri bàyyi gaa yi ñu bëri bàyyi Sonko mu bëri nga bàyyi ñoom Aïda Mbodj nga bàyyi la liste des titulaires de Yewwi loolu la ñuy xeex ba dee par extraordinaire bu jàllul woon sax yow remplaçant yi ñooy dóor say titulaire te titulaires yi dañuy jàll par force neex naqar parce que moom moo réew mi Macky Sall yàq démocratie bi nga xam ne moo fi ne caxat-caxatee suñu constitution bi def lu ko neex lépp ndax pétrole bii ñu tudd ne 2023 2024 premier puits teen yu njëkk yi dana génn mu ne doo ko fi bàyyi naan may leen ma may yeggali fii ku dund téeméeri at ak juróom fukk bàyyi fi ay mébét fii ku fi toog ku ne am nga ay mébét sarak jaa ngi nii yëkkati woon fi ay taax maa ko inauguré maa koy dugg par poste
léegi nag mairie bu bees bu fa dugg maa fay dugg maison de la femme maa fa nommé directrice SAT maa fa nommé ay directeur te moo fi nekkoon mënu ci tous ñuy xamal Macky Sall ne ko réew mi du ndonom réew mi du monarchie du royaume boo xam ni da ngay wàcc